tur bi ñu ngi koy wax Soxna Jaara madame Sow. waaw dëgg yàlla ni ma gisee waa Référence TV macha allah contentement ak mbégte laa ci am parce que dugg bi ma dugg man su ma ñëwee ci kër wala ma ñëw ci ay nit accueil bi dama koy xool te accueil bi am na solo vraiment ça me plaît beaucoup am naa ci yaakaar ci ñoom bu baax ma wax leen nañ jàpp te woo bàyyi rek incha allah ca kaw ca kanam lépp dina baax incha allah si kàttanu yàlla. waaw xanaa li ma leen di conseil rek leen wax ne aar bi dafa nekk loo xam ne dafa métti mais dama leen ne ndànk nañ def ndànk rek parce que ndànk méttiwul tépp moo gën yuréet te nit ki lépp loo ci mën a nekk rek ci àddina gëmal sa bopp xamal yaay kan amal vision de loin te xam ne lu tëwut a xam dafa yàggul ragal naa ne yéen moom macha allah di ngeen di dem parce que li ma fi gis dal na sama xel nit ñu dynamique laa fi gis nit ñu am personnalité ñu bëgg li ñuy def teg ci dañ koo wóolu parce que suñu borom macha allah ñun fi mu nekk nii ak réew mi toll dañu ko war a gëm mais jamono ji gars yi dañoo gëm te wóoluwuñu wóolu bee des kon sama gars yi dama bëgg ngeen wóolu rek incha allah lépp dina baax saa yàlla incha allah. waaw li ma leen di conseiller rek mooy rek ñu am yar am teggin parce que yar bu mu la mayul rek macha allah du la ko xaj waaw nañ gëm seen bopp xam ñooy kam te xam ne aar bi dafa yaatu ku ci nekk war nga ci mën a béy sa waar am ci lu nekk comme ni ko fi suñu yaay yi amee ak suñu nijaay yi suñu tonton yi macha allah am na ci ñoo xam ne ba léegi yaa ngi leen di dégg mais sa xol day sedd parce que vraiment ay référence lañ du dëgg dama bëgg rek ngeen am yar am teggin def ndànk rek ne comme ni ma wax sànq rek ndànk mettul incha allah lépp dina baax parce que sax seen avenir mi seen kanam rien de trop tard dans la vie incha allah. di leen ñaanal gudd fan rek ak wér le macha allah parce que lu ñu fi gën a yàgg rek yàlla di leen gën a may expérience ñuy gën di dem gën a xam li ñu bëgg gën a xam fa ñu jëm incha allah lépp dina baax ci kàttanu yàlla ak mbaaxam.